Rewmi 24 TV. Assalamualaikum sama waa ji El Malick bul yàkkamti mukk bul yàkkamtee toog ba saytuwoo ministère bi bul yàkkamtee toog de Mansour Faye fi nekkoon de dama lay wax lu leer naññi bul yàkkamtee toog te saytuwoo ministère bi yow suñu mbokk nga suñu mbokkum patriote nga ngay dox ci communication parti bi ñun tamit ñu ci dox bul yàkkamtee toog te saytuwoo ministère bi Mansour Faye fi nekkoon te Sénégalais yépp maase nañ ne ab sàcc la ndax jikkoy sàcc lay doxal bërët lañ def waxagul passation de service waxagul dara mu naan of nag laay dem damay jëliw kayit loolu jikkoy sàcc la du leneen kon El Malick ginnaaw ba li nga xam ne moom la yor yow lan ko jox bul yàkkamtee toog mukk te saytu woo ko déglu jil ku mel ne Guess El Salvador déglu ji ko xam na ko bu baax maîtriser na ko yaa ma neex yi bari na ci ministère boobu de luubal gi bari na ci ministère boobu de njublang yi bari na ci ministère boobu de kon El Malick bala ngaa toog maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne war nañ koo saytu ci ministère boobu nañ ko saytu bu baax a baax ndax kër goroba la gorom ndafa la gorom ndafa la te lu neex ndafa lu neex jabar ji neex na ko lu neex jabar ji neex na ku ne xam na ne Mansour Faye amul xam-xamu nekk ministre jàngul amul xam-xam amul dara lu dul maa nopp sa rakk maa takk sa rakk def naa la ministre loolu dang la amoon ci réew mi kon El Malick yàlla na yàlla jàppale ci yan bi waaye bul yàkkamtee toog mukk te auditoo ministère boobu na nga ko audité doo ko toog lu leer laa la wax balaa ëllëg dara di xew ñu la koy jéem a ji lu leer laa la wax xoolal ron lal yi xoolal ron bureau yi ron bàyyi lu nekk mën naa am luñ sërxal foofu